xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Marème Nar di aku personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw bañ ko tegee loxo si lum sàccee woon benn moto policier am na aku mbir mu bees bu daldi yees jëmale ko ci dossier bi. mbir mu bees te yees ci dossier Marème Nar bi moom mooy que ne mbër mi nga xam ne moom lay safoo te muy uyoo Prince daal di dëkk Pikine kookee ginnaaw bañ tegee loxo jigéenam boobee di Marème Nar dafa commencé woon daal di entamer ay négociations moom ak policier bi nga xam ne moom la Marème Nar ak ñum àndaloon sàccoon motom bi. si li ni mel nag kookee di Prince jot naa waxtaan moom ak policier boobee ba loolee daal di sabab policier bi daal di nangu kookee di Prince daal di koy rembourser xaalisu motom bi nga xam ne moom la kookee di Marème Nar ak ñum àndaloon sàccoon. ginnaaw loolee nag policier boobee daal dinay nangu amal liñ dippee désistement maanaam daal dinay retirer plainte bi nga xam ne moom la tegoon ci ndodd kookee di Marème Nar ak ñaar nit mu àndaloon te ñooñee sàccoon motom bi. li ni mel nag mën naa daal di wàññi tiisaayu dossier kookee di Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon waaye ci fàttali rek retirer aku plainte loolee mënta daal di sabab yoon bañ a daal di amal liggéeyam. donc lu leer ba am moom mooy que ne policier bi nga xam ne moom la Marème Nar ak ñaar ñim àndaloon sàccoon motom bi kookee daal dinay retirer plainte am waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne dossier boobee yoonu réewu Sénégal ba tey da ciy daal di nekk dinañ daal di continuer mbir mi te dinañ daal di jël daan yi nga xam ne moom lañ waroon a jël daal di koy teg ci ndoddu Marème Nar ak ñaar ñum àndaloon waaye nag sëgëm daal dinañuy retirer plainte bi fee boobee dina ci daal di jouer maanaam daan bu waroon a diis li ni mel mën naa sabab ñu daal di koy wàññi bu baax a baax. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.